tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal bu leen fàtte di abonné di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar. dal leen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV Sénégal cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp seen bi saa su ne di fi taataani xibaar la chaîne des patriotes comme ni ñu leen ko waxee saa su ne bu fekkee ne gën nga ci seen bi bul fàtte abonné bës cloche de notification bi aimé vidéo bi partage commentaire moo ngi noonu coow la ma ngay door jëmale si Bougane Gueye Dany gannaaw ba ñu teewee ambulant bi nga xam ne nag moo di Simon Faye moom nag mel na ni information yi ni jot dafa gën a dugal kii di Bougane Gueye Dany ndax kat nee na bind boobee ñu gars yi seen ba tax ñu woolu ko moom bindut lu ni mel waaye Bougane Gueye Dany moo ko bind après information yi nga xam ne nag jot nañ ko loolu nag si ni ñëw ak ay révélation waaye ak ay leeral ana lan mooy xaar yi nga xam ne nag moo di Bougane mu nar a nekk nag ay mbir yoo xam ne jamono bi daal nay doy waar lool mel na ni daal justice boo wattuwul dina dox si garde ki nga xam ne nag moo di Bougane Gueye Dany lu ni mel lu ko waral mooy am ñuy wax ne sax nag moom dafay jël ay nit teg leen si télévision bi ñuy wax lu leen neex état bi ak bind loolu nag moom nekkul lu jaar yoon te loolu état bi daf see war a jóg. waaye daal di gën a fës tey bokk na si mooy Simon Faye dafa mel ni daal li mu wax mooy que ne daal Bougane moo bind moomee nga xam ne nag nit ñi seet nañ ko ñu teewlu vidéo bu am solo bi nga xam ne patriotes yi daal nañ koy amal. gars yi lii may gis nii muy romandaat ci réseaux sociaux yi ñu koy wax ndànk-ndànk bu dee Bougane na ko def Bougane dina am problème de. loolu daal xam naa li Macky Sall def waa APR ñu ngi leen saraxee. Bougane tamit noonu la saraxee waa Sen TV Bougane de man dañu fay nekk di taltali wala di wax luñ leen wax loowul ñoom laa yërëm Sen TV mii boo xoolee ni muy demee ci tëj la jëm ci tëj voilà waaw Bougane boo gisee ni muy nit ñi muy jël rek ñoo xam ne dañuy saaga Sonko rek moo la woon ne la kii Sen TV ñoro ko daal respecté wu leen sax jàppe wu leen ay nit yéen a waroon fulla nag dem xool li ngeen def leneen li ngeen def waaw ngeen dem xool yeneen télé yi ngeen mun faa dem ku am fulla di nga jóge Sen TV de ku am fulla parce que Bougane moom xol bi baaxut xol bee bon dafa tàppet la day xool ñenn ñu mu saraxe di jaar ci ñoom di ñu koy waxal bu leen ko nangu. xam nga lii mooy ak réewante gis nga mbali bi yëpp Bougane dajale yàgg naa leen ko wax nee naa leen lépp ci kawam lay këpp yaakaar naa bi ma koy wax ba ci démb Abdou Aziz di ko reprendre fii yii muy def yëpp di ko def di ko xërtal ci nit ñi di jël mbalit yii di ko teg ci télé yi ñuy saaga nit ñi di leen xas Abdou Nguer mi nga dee réewande gii mu nekkee ku ko may doole loolu teg ko sous les projecteurs muy wax nit ñi lu leen neex léegi nag yooyu yëpp day dem ba à la fin ci kaw ki koy def loolu rek lay këpp te yàggul dara. non grand maa ngi lay ziar ndaka moom non ñooñu dina am problème mais en plus Bougane dina am problème parce que lii femme bi bind ci page Facebook bu dee noonu la demee Bougane kenn du ko problème ñoom lu bon ni leen tudd juróom benn weeri kaso parce que man damaa mënut a comprendre nga ne ci am réew toog ci car di ko gor nga mu leer na bu car bi daggee nga daanu ne Sénégal te yéene woo Sénégal jàmm loolu dama koo yàggan di ko communiquer di ko wax gars yi képp koo xam ni yaa nga ca dynamique boobu wala yaa nga ca chemin boobu li nga yéene Sénégal ci sofaan yàlla na këpp ci yow am kay lii laa wax yaa xam nga ne ci réew mi nag yaa xam nga ne bitim réew soo ko waxee ñenn ñi ne bitim réew di xataraayu waaye mais loolu mooy dëgg ku ne ci réew mi te yéene woo réew mi jàmm sofaan boobu nga yéene réew mi yàlla na këpp sa kaw. waaw sëñ waaw dëgg la xam nga Bougane il n'est pas courageux xam nga au début da doon jaay fit quoi di ñemelu waaye bañ ko convoqué gisul kenn topp ko mu dem Tamba ñu jàpp ko dara xewut yaa ngi dégg dem élection mënut nekk député xam nga léegi xam na boppam léegi nag comme da xam na boppam léegi nag muy def yëfi seytaane maanaam di jaar ci suuf di créer ay affaire di def yu sew te loolu xam naa mooy affaire ñoom waa PS rek affaire ñoom Barthélémy Dias léegi noonu la ñuy xeexu suuf parce que xam nañ ne amuñu mbooloo kenn faarewul leen buñ leen jàppee kaso yi la ñuy dee xeexu suuf lañ jël di créer ay xawma Afrique confidentielle xam nga waaye tamit ñi leen topp ñooy ay xar ñooy ay dof ñi leen di topp ñoo dof waaw
waaw moo taxit tey mu dee wax na dëgg waa ji xaw ma Simon la xaw ma am na fu la ba mu dee ba xam ne Bougane mii du nitu dara te la balancé l'info la fa ne moom moo koy def Bougane kay moom tey mu dee moom man xam naa ne sax biñ jàppee Simon ci la daw génn réew mi di dof lu quoi pour créer benn buzz quoi waaye dina ñëw ci réew mi de waaw ñu jàpp ko ñaf ko ci kaso bi tekkiwul dara. grand noonu la demee de xam nga Bougane gars yi dama jël nguur gi bi gars yi jël nguur gi leen tàmbalee xeex ndax dañu woon yoonam ñëw ci élection yi te moo taxawoon ne bu Sonko amee candidat boobu lay jàppale dem ba ci digg bi génnaat ca di xeex ñooñu ni àndul ñoom dangay xaar deuxième tour mel ni yow yaay yàlla ñëw deuxième tour amul mun gën a accéléré xeex bi moo tax ma waxoon ne Bougane bañ ngeen bañ Pastef du bañam ren ndax nit mënoo koo bañam nii ren waaw mënoo ànd ak nit ay ati at ci li nga wax mu jël la ngeen doon xeex nga taxaw tourné mooy ànd mooy noonu privé ma leen di wax rek à chaque fois day ñëwaat ci jëmmi Bougane nit ñi koo xam ni mënoo xam noonu na la wala bëgg na la fekk deful ay at. non Bougane naa fekk la yow te li ko dal daa metti won nit ñëpp ne da ngaa am xaalis da ngaa yor alal te kenn tegu la fenn xam nga loolu moo gën a metti loo gis yor xaalis te kenn tegu la fenn kenn wegu la waaw xol bu bon la ko jural nag ay bàyyi ko rek yaa ñu rëq diggam de. salaamaaleykum tous les coalitions waaw Mor maa ngi lay siyaar bu baax wax nga dëgg de Assane Diouf gars yi c'est que gars yi ñoom dañ leen di ruux bañ dugg si kàmb gi ñu bàyyi la fa mais ñi nga xamante ne ñoom la ñuy ruux noonu ñoom ñoo amul bopp ñoom kenn nangu ci dugg kaso ba pare ñu bëgg laa dugal kaso si noonu quoi man daal gars yi lu tax man gars yi man daal lu tax gars yi daal yeewuñu quoi man ñoom dañ lay wax loolu ba nga dugg si kàmb gi ñu bàyyi la fa. yow boo muusee yow doo waa yow man de kenn du ma tay la des kenn du ma tay des man. dara warulu ko de duñu bayal golo nga ko jox ganaar di ko jox sama orange mu cëpp ba mujj fuy nag dal sa kaw moo ne Bougane bu nee ba am fitu di bind lii moog wàkk na dara may leen ko dul dañoo tànte rek tànte affaire yi jàll ñu continuer rek loolu da nga leen ko may mais bañ ko war a yore yàgg ba ñu waree tëj groupe bi dafa yàgg groupe bi sax laay wax groupe bu bëri fii waroon na leen tëj saisir seen i matériel jaay ko te lépp ci kaw yoon lay tege waaye nekk fii bayal golo yi nga xam ne tekkiwuñ dara war ci kaw askan bi dégg bëccëg luñ liggéey ñu yàqu ñu bàyyi leen lii dong lay jur day dem ba ëpp loxo doo ci man dara parce que film yi ñuy am nii di def seen article bii dañoo tànk ay yoon bu jaay rek yoo xam ne du mujj fenn te man mbirum Bougane nii man li ma gëm mooy que du mujj fenn voilà.